de. kenn ne yàlla rek a fi nekk. waaw yàlla doo nga fi nekk yéen ñëpp jàmm nag. waaw mais ku defee ni yow yaa yàlla wala yaa yor dund nit ñi da ngay nax sa bopp. waaw man yàlla laa gën yonent bi. waaw sallallahu alayhi wa sallam. waaw di ñaanal nag bépp kilifa diine. bépp kilifa diine tarixa boo mën a bokk. est-ce que xam nga xew. non mais ba ma xewee yàgg na. daa am lu bon lu newoon ci ginnaaw rek mais ba ma xewee yàgg na. kañ nga sentir loolu ne la nga xew. non ba ma sentir yàgg naa toj. xoolal ca ay mortaja ngeeki yooyu yëpp ba nëgë ni. ñi ngi koy toj ba ci wiiri. xam nga lu ma wax mais ki ko mën ak ki koy jéem du benn. du dëgg. voilà ki ko mën ak ki koy jéem. du benn. te Kébé du def du jaay. xam na gars yi. xam na meilleur jour yi. léegi nii. waaw Barça la ak Real classico la. classico la. ama classico li tax neexatul. parce que ñaari cadre yi néew te Messi néewatu fa Chris néewatu fa. polygame mooy Paris Messi ngi fii. waaw polygame mooy Paris Messi ngi fii. mais dégg naa delluwaat day am de. fu delluwaat day am. xanaa alaxira. xanaa alaxira la ñuy daje. non dégg naa si wér xaw ma affaire de. dama la bëgg a wax ni. même buñ ma fayoon li ñu ma ameel man. di nga ameel yow. man li ma joué soir yëpp kenn fayagu ma ko. kenn fayagu la ko. kenn fayagu ma ko li ma joué soir yëpp kenn fayagu ma ko jotu ko ma ci dërëm. kon Lamine Ndiaye kon li muy wax kon. dama ni. dama du loolu dama ni tekki di déglu di xaar xam nga dégg naa ci réew ñu naan chèque dugg naa xaar damay xaar ba ngeen ndax man sama bos dina ñëw mu dem. kon kon ñëw. li ngay doon see yëpp amoo si dara. dama ni soit jotuma ci dërëm ba fi ma waxee yow nii. waaw loolu lan la. loolu lan la kon man kay yow loolu la ñëpp di laaj loolu lan la. mais kon li ngay kon bàyyi fa li mu doon wax kon Lamine Ndiaye li muy wax ak keneen ak keneen kon loolu dëgg la. ñoom day xam naa ne xam nga ñoom lu ñu seq ak ñoom la ku nekk ak la nga seq ak ñoom. waaw mais man li ma seq ak ñoom laay wax. comme nag man dama cee bokkoon. comprendre nga ni ma la. man loolu du sama wàll. dem ci ay kii di wax ak yooyu. waaw mais dinaa ni tekk ba dégg ni xaalis bi ñëw na. ndax dinañ ma wane ma am li nga fi amam dégg. soo ko déggul nag. waaw bu ma ko dégg nag boobu. ñu xam ni ñuy def na xam nga tontu moom. du forox. léegi est-ce que yaa ngi yaakaar ni dinañ fay. non danañ ma fay bien sûr. danañ ma fay kon wiir nag yaa ngi doon cof. waaw wiiri ñu ngi doon cof. au dernier moment quoi. au dernier moment parce que début yooyu des problèmes déggoon ngeen ko. ba ñun ñu bàyyi woon. waaw après tane woon na quoi. après tane woon na. léegi yow faay bi fan la. non faay bi mooy. nit ki da ngay xam ak xam li mu moom nga koy jox. waaw doo dëgg. xam ni yéen a ko demandé créer ndoo affaire bi. du dëgg li ma la mbir mi nag business la. waaw bi ngeen nekk loolu est-ce que du kii parce que bi ngeen nekk si suuf la woon dem ba ngeen nekk mag. ba pare nekk sa kaw ba pare di affaire tas. voilà gis nga waaw loolu mooy la teguwul ci yoon. loolu lay wane teguwul ci yoon. waaw parce que affaire bi mënuñoo nekk rek ñenn ñi. seen affaire di baax ñuy jariñu ñenn ñi ne fa mu ne woon man du ma ko nangul kenn. lu dul yàlla nen la. waaw maa la wax li man maay Messi fu ma dem fubal. te fu ma fubal ñu xam ne maa yor match bi. voilà gis nga ko. bi ñu xamee jour bi xamuñu ñu koy def. yaa ngi dégg. Mourinho daal di ñëw rek egg si mooy Kébé. mais Kébé foofu la nekkoon moo doon dund kër si. Kébé arrière la ma Kébé ci moom bana fa Nourou bana fa xam nga loolu du man rek. Kébé bana Nourou ñoom ñëpp a ngi polygame. mais dañ ne Kébé loo xam dafa am barke. non c'est parce que. bëggul lekk àq. loolooy barke bi. lan moo tax Kébé fay am mu arrière. créer boppam waaw parce que xam nga Kébé mënoon naa def comme gars yi dem ci audio yi wax ndax lépp dara umb ko. xam nga li ma la dara umb ko. mais Kébé ndaanan la. juddil la te borom bopp la. comprendre nga li ma la te borom bopp la. moo tax mu ñëw def lii mu def. waaw. ba pare créer ay star polygame. ay bàjjen ay kii ay et cetera créer ay star yu bëri. ay bëri génne leen. ñu bëri def leen ñu nekk dara. xam nga Kébé bi ñu ko doon xool dañ koy. man daal Kébé comme ni dañ koy xoolee comme président la rek président yi ñooy fekk doo nekk dara ñu def la dara. président yi xam nga noonu la ñuy def. waaw waaye nag jour bi nga xam ne mécanicien la poste boo ko fubal loo mu fubal day fekk mu man li mu doon. kooku mooy man maay Messi macha allah. di ko sant suñu borom. non keroog dañoo gis ñu génn am ko génn ne sur le vent incha allah ñu ngi waxtaan te incha allah di ngeen a pare xaw ma lu rëy. ba internet bi waaw internet bi. est-ce que du yow yaa ngi préparé delluwaat. man nii. waaw.
man de loolu sax ci yow laa ko dégle préparé ba waxtaanoo ci yow bi laa ko dégg. waaw parce que wax nañ ne xaw ma. waaw dañuy boolewaat sa la waaw. loolu bu leen waaw am waxtaan am. ñu jox leen budget ngeen commencé waat. waaw loolu est-ce que du da nooy def ak Kébé boobu. dama yow déggoo. xam nga lu may tàggalee Kébé. fi mu ne sax ma amoon visa États-Unis bu taxaw. te Québec sax ma jëw ni ma mënoo dem ma ba ko fa. xam nga loolu daa am njëriñ ma waatal loolu ma ba ko fa. buñ ne ma demal ma dem. man maa la wax loolu. dama laa bëgg a wax ne li ñu am ci polygame. musuma koo am ba ma juddee taar ku fi taar maguñu ma. njëkkuñu ma ci. xam nga li ma la wax. la ma mën mënuñu ko te ay comédie dong lañ xamee damay fecc damay woy am ci ay diplôme jël ci lauréat ku fi yàgg xam nga ko du dëgg li ma la wax yaa ngi dégg mais dama ne li Kébé fi muy téye artiste condition yi mu teg artiste amul ku ko mës a def fii néew ma kenn mënu ko mais amul ku ko mës a def xanaa kenn di gisoon naa sérieusement mu téye artistes yi muy Cheikh Yérim te mosuñu liggéey Cheikh Yérim Seck waaw kooku gis naa ne amul artiste dara du yoral artiste dara te li nga yelloo dina la ko jox waaw man maa la wax loolu kooku Cheikh Yérim daal à part moom daal Kébé laa fi gis daal desul di seen nit dara Samba Diaw waaw nee nañ Samba Diaw du laa dafa maa favoriser non dafa war entraîneur day xool li nga bëgg mu koy def mais Messi bu doon jàkkale fu mu dem danaan imam bi jàllal ci ginnaaw moom mooy imam yi ballon bi yaa ngi dégg waaye benn lam du yëngutu Messi dong bu duggoon ci stade kenn du seetaan moo tax mbir mi defuma ko siiw sens laa ko def ak déglu conseil yëpp laa soxla waaw lu doxul nañ wax ma doole def nga mbay warax waaw gisoo sa bopp gis nga ko def ci moto jàngi gisoo sa bopp waaw def saa neex ba waaw askanu lawbe waaw askanu lawbe waaw gisal loolu lépp ñëw ci wiiri lépp xam gis sponsor yi gis millions yi ci dugg te taxul ñu am kër dawal oto polygame moo ñu tax a dawal oto moo ñu tax a am terrain te Kébé nee na bu doyul mu dolli nee na buggul a nekk ak artiste muy dellu ginnaaw loolu la Kébé wax waaw moom bi yaay kon daal léegi affaire daal affaire tur bi daal tas na fekk waaye déggoo li ma la wax man bis bu ma bàyyi polygame génn naa réew mi ci leneen nga may gis waaye dootul ci daal waaw léegi loo jox Sénégalais li may jox Sénégalais fi mu ne mooy polygame commencé guñu sax nekk ñu fi ay première saison deuxième ak nangam sangam bu ñu neexee dem 1000 saisons parce que Sénégalais yi soxlawuñu lix soxlawuñu sexy soxlawuñu leen ñun salle bi cour bi kër gi mbedd mi loolu lan soxla lan moo tax mënoo indi ay ñoom bay dose gisuñu ko si ay ñeneen ak ñeneen gisu et cetera kaay ma leen nag polygame tëjuñu buntu bi de gis nga fi ay peru xar jaar na fi sëriñ nga jaar na fi ndey kumba léegi lan moo tax keneen non c'est-à-dire fu mu tourné ñu laaj la ni diw la ñu soxla rek dañ koy dem wooye bu disponible mu ñëw voilà bu firnde bi mën na tourné ba nga xam ne ñoom dong lay sës dañ leen di dem jëli bu ñu disponible ñu ñëw te ñu bunt pour kenn waaw mais lan moo tax ngeen jël leen asi woowu leen asi déggoo li ma la wax waaw woowu leen keneen ak keneen parce que ñoom instant bi dafa mel ne kii waguñu dama ne nii polygame di tourné bis bu ñu demee ba mu gis leen ñoom danañ jël téléphone ni leen yéen lañ soxla ci lii est-ce que ñëw loolu ñoom ñoo xam waaye ñun ku ñu soxla nañ la woo mais est-ce que affaire bi amul fiiraange boo ku fiir mbaa nga mer fi mu ne yaay sonn yàlla mooy def loolu te yàlla na yàlla musal ci xew yi xew yi non wama ko xew yi waaye yàlla musal ci xew yi yàlla nag defal nañu sutura yaa ngi askan law bi ba ngay wax ba léegi ñun ñi ngi ci kaw ñun Fall man maa ngi ci kaw maa ngi sant loolu suñu borom waaw nee nañ affaire bi si kan la si kan la parce que ci kan la ni ñu encadré affaire bi moo baaxul nit buy liggéey te gisu ci boppam ci loolu dong la jeex na nit ku bu gisul boppam te gisu ci li muy liggéey naan la toj nga fi ñaata at amoo kër amoo oto da ngay baax boo fa desee nag yàlla am nañ oto am nañ kër voilà moo tax man la affaire bi dafa féete boor féete ci kan féete ci ñenn loolu mënta nekk mais est-ce que du xew bi ñu xewoon ñoom gars yi di leen may xaalis xam nga est-ce que du loolu tamit dama ne yow wiir li mu génne ci million kenn da ko mën a wax ci àdduna ñaata sponsor nga doon gis ñenn ñi dañ daan xaar ba publicité bi jeex ñu soog a seetaan ndax sponsor yu bari ak leneen voilà maa la wax loolu waaw man maa la assuré loolu polygame gën ngaa tuuti chaque fin de mois suñuy dépense chaque fin de mois rek c'est 14 millions 14 millions par mois
waaw te léegi yéegaat na mois bi gën na yéegaat encore